tey ñu ngi fii jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Serigne Massamba borom kurus gi kenn dootu leen ko nettali si li nga xamante ni moom lay yëngu waaye kenn dootu ko nettali si li nga xamante ni mooy mbirum alxuraan rawatina mbirum seet ba tax mu tuddee ko comme Serigne Massamba borom kurus gi laan draaxo dañ koy bàyyi mu nuyoo Serigne Massamba duyu nan la aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah asalaamualeykum waa Sénégal asalaamualeykum wa rahmatullah waa àdduna yëpp ngi sant yàlla di julli ci yonenteem bu sell bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëmaat Cheikhuna Ahmadul Khadim di gërëmaat Cheikh Ibrahima Fall Lamp di nuyu suñu sopp yonent yàlla Muhammad ndax jàmm mu jig ñëpp yal na yàlla dugal ci gaal jàmm ñëpp mucc bant bi rahim jërëjëf mu mel ni mbokk yi dégg ngeen ko ni Serigne Massamba nuyoo waaye dégg ngeen ko si li nga xamante ne tey noonu la ñëwee bu dara nag dañuy xuus li nga xamante ni moom mooy liggéey bi Serigne Massamba dañu bëggoon xam lan moo andi Serigne Massamba borom kurus gi waaw jaajëf Cheikh bi sëñ Massamba borom kurus gi yàlla daa dogal kenn ku nekk rek dama koy faral di wax mbër yi bëre sax kenn ku nekk am na koo tuddee sa bopp ngir lan ngir jàmbaar nga kooku doon wane ba far nga naw ko tuddee ko sa bopp ndeysaan waaw borom kurus gi yàlla daa dogal ñun suñuy mbir foo ñu fekk rek yàlla daa dogal ñu ngay kurus ngir di ci wéetal suñu borom tabaraka wa taala ndax foo nekk yore kurus defe naa sa xel dina nekk ci jaamu yàlla ci wax lu baax loolu rek ndeysaan ci lañ nekk ba nit ñi tuddee ñu sëñ Massamba borom kurus tuddee wuñ ko sax suñu bopp wax dëgg yàlla ndax soo xoolee sax lëkoo bi kilifa gu mag ndeysaan ku ñuy wax sëñ Xaadim Njaay borom yàlla rek ay buur moo ñu ko décoré ndeysaan muy logo sëñ Massamba borom kurus waaw loolu nit ñi ñooñu ko tuddee wax dëgg yàlla. mu mel ne sëñ Massamba borom kurus te ku ne kurus xam li muy wax xam aussi lu kurus di tekki. tey bu ñu dee ñëw dañuy ñëw si alxuraan bi ñu gis ni da ngay faj waaye da ngay seet di jëfal li nga xamante ne mooy doomu aadama si mbirum alxuraan est-ce que mën nga ñëw tuuti li tax sëñ Massamba li tax kurus bi waaye li tax alxuraan bi taamu si alxuraan bi. waaw ñun yàlla daa dogal. alxuraan la ñu xam si la ñuy jëflanteeg doomu aadama yi ndax moom la ñu jàng moom lañ ñu nampatal ndax ba ñuy am 7 ans lañ ñu jël yóbbu ñu kokki ñu nekk fa def nañ fa 13 ans yàlla dogal ko lépp loo xam ni nit war na koo xam wax dëgg yàlla lu si bari xam nañu ko te yal na yàlla barkeel te yokkuñu te yokk mbooleem koo xam ni rek nit ku baax nga alxuraan daal ci gàttal wax dëgg yàlla suñu lépp alxuraanul karim la suñu léppit wax dëgg yàlla sunna su yonent bi la alayhi salaatu wassalaam mbooleem koo xam ni wax dëgg yàlla jëflante nañoo ak yow ci alxuraanul karim la ñuy jëflanteeg yow ci anam yu sell insha allahu taala. ba léegi rek ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu hémorroïde bëggoon nañu xam lan mooy hémorroïde ak lan mooy faral di sooxe hémorroïde ci doomu aadama. waaw kay seex bi jërëjëf laaj nga laaj bu am solo bu sonal doomu aadama yi muy feebar boobu ñuy wax hémorroïde bari na ñoo xam ni moo leen sonal te it ñi muy sonal mooy ñii muy sëfoor bi ndax toogaayam bu yàgg waaye dafay sonal téyër bi ndax toogaayam bu yàgg bi waaye dafay sonal it élève bi nga xam ni dafay jàng ndax toogaay bu yàgg bi maanaam toogaay bu yàgg dafay dem ba dafay génne hémorroïde waaye nekkul ni moom moo koy joxe daf koy génne te hémorroïde baaxul dafa am boo xam ni dafa nëbbu nekk ci biir dafa am boo xam ni nag dafay génn boobu booy dem toilette daf lay sonal lool en général ñu bari di wax naan bu may dem toilette damay génne deret ala kulli haal boobu baaxul benn baaxul ci sax waaye boobu daf see gën a raw ala kulli haal yàlla dogal na nag wax dëgg yàlla sonal nañu bari waaye ñun ñi yor neen ci
li koy saafara yor nañ ko te it yor nañ ci garab bu mucc ayib goo xam ni ku ko jëfandikoo rek insha allahu taala suñu borom tabaraka wa taala dina la si indil tawféex goo xam ni waxuma la tane waaye da ngay wér ndax dootoo ko gisati su dee buy génn la insha allahu rabbi da koy ray si biir su dee bu nekk si biir it insha allahu rabbi da ko fay ray si kàttanu yàlla suñu borom tabaraka wa taala liñ koy fajee nag mooy traitement la ñetti naan nga koy naan noo koy naanee sax guddi bu ñu la joxee garab gi nga xam ni moom ngay jëfandikoo pour faj hémorroïde boobu ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay dem ba war a tëdd nga tàngal ndox ba ndox mi bax nga wut sunguf meew lu tolloog 2 fukk def ko si kaas bi jël garab gi ñu lay jox def ko si kaas bi jël ndox bu bax boobu sotti yëngal ba mu seey nga daal di naan léegi boo naanee insha allahu rabbi ba mu des garambaay gi am na ñi may dégg xam nañ garambaay lii des si suuf su dee bii génn la nga tibb si tuuti laal ko si picc bi su dee bii génn la insha allahu rabbi ñetti yoon boo ko defee di nga tàggoog hémorroïde lii moom insha allahu taala ñoo leen ko wax te yàlla may nañu si xam-xam bu leer nañ boo xam ni insha allahu rabbi ku fi ñëw suñu borom dina la dimbali si wàllu hémorroïde insha allahu rabbi mu mel ni parfois bari na ñoo xamante ne dañuy faj da ngay gis sëriñ yi bari génn léegi ñëpp di wax si wàllum hémorroïde mu sama doomu aadama te ñenn ñu ci bari maîtriser wuñ ko waaye ñi ngi génn di si wax tey nga gis ne aussi bari na léegi ñi nga xamante ne affaire boobu da leen topp ñenn ñi xam ko ñenn ñi xam ko est-ce que jàpp nga ne aussi yenn sëriñ yi yoon la ñu gën si war si mën a wala war na mën a fi leen maîtriser waaw xam nga yëf yi moom ab tool la rek kenn ku nekk na ngay def ba dagg sam ñax kenn ku nekk tool ba ngay bay boo sañoon sab tool muy gën a set ndax yëfi moom dama koy faral di wax ñun la fi yàlla teg na tooñu lii ñuy def ñu jàng di gëstu ngir nangam ndax man bu ma demee gëstu ba xam ni lii mooy faj lii man la ma gëstu rek laay wax keneen nit noonu kenn ku nekk la nga xam ñun nangul nañ la ko tey ñaan mu barkeel te ñu dimbali askan wi suñu dara bañ a jafe waaw ndax kuy faj nattub yàlla la yàlla bu la tegee yenn natt yi da nga koy nangu te jaamu si suñu borom tabaraka wa taala ndax mën a ji bari na waaye damay dégg kilifa gu baax di ko wax muy sëñ Ablaye Diop xaas nee na naxe ñett la bis bi nga ko defee ak bis biñ ko xamee ak bis biñ la bàyyee kon naxe amul solo te it du ma ni kenn day naxe waaye wax jooju dama siy jàngat lu bare kenn ku nekk rek war ngay xool sa tëraayu bàmmeel ñu jàppale askan wi fi sabilillah te it nit ñi ñu leen di wax dëgg su ko defee suñu borom tabaraka wa taala dinañu dimbali si lii ñuy def ndax ku bëgg a am ijaaba da ngay lekk lu lew da ngay bañ a nax kenn da ngay wax ni dëgg su ko defee suñu borom man laa jàppale insha allahu taala ndax feebar ñun ñii dañuy feebar ndax bu ñu feebaree dañuy soxla ku ñu wax dëgg yàlla samp ay biteel te it ka ñuy samp yu biteel bu ñu ñëwee danaañu lii moo ñu dal xool ñu ni ñu lii mënul ñàkk ci sa yaram su ko defee ñu dem toog ñu defal ñu nit su nit ñëwee nañ ko wax li nga xam ni moo fi nekk nangam moo la dal nangam mënul ñàkk ci yow soo fa jaaree suñu borom man laa dimbali insha allahu taala ndax nit dafa am yaakaar nit su yaakaaroo ba ñëw ci yow ñëw ni la nangam ji dee ma dal bul ko tiital comme tey par exemple nit day jóge fu sori ñëw feebar nga ni ko yow de sa feebar bi moo rayoon diw kooku da nga koo lor kooku wax dëgg yàlla même boo ko doon fajit lor nga ko waaye bu nit ñëwee wax dëgg yàlla yore feebaram yore jàngoroom dalal ko yaa ngi dégg xamal ko ni lii wax dëgg yàllaa koy tege te it insha allahu taala di nga wér soo ko defee mën ngaa dalal xelam su ko defee yàlla may la si ndam si kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. ñu ne foofu la ñuy ñëwee ndax gis nañ ni yamul rek si hémorroïde waaye bari na ci yeneen feebar yi ngay yëm dañ ciy ñëwaat si beneen pàcc
muy si wàllu boole jigéen ak góor. est-ce que mën nga si ñëwal tuuti. waaw jërëjëf Cheikh bi si laaj bu am solo boobu ndax fi mu ne nii loolu dafa rëmbe réew mi muy wàllu boole lu suñu borom tabaraka wa taala gërëm la ndax boo fekkee ñaari diggante yu nar a yàqu rik loo si mën a def ba boolewaat leen def ko bul ci séentu dara waaw ndax lépp a ngi ci alquranul karim lépp a ngi ci alquranul karim dara génnul alquran waaye ak naka lañ koy defee man dama koy faral di wax man bu ma sañoon sax képp ku ñëw da nga naan ma dama bëggoon diw ak diw ñu juboo loolu man sama xol ci lay gën a sedd bari waana ñu bare yàlla dimbali nañ ma ci yàlla dimbali na ma ci ab sëy bu waroon a tas suñu borom dimbali ñu bi ñu ñëwee alhamdulillahi rabbil alamin àndaat nañ di sëy bu am solo loolu nag dama koy faral di wax nopp dafa am na ci koo xam ni dafay nekk fële bëgg jigéen ngir takk ko am na ci koo xam ni dafay nekk fële bëgg jigéen ngir caaxaane ko yooyot lu mat a bàyyi xel la ndax it yenn saay jigéen xolam yàqu yaa ngi dégg léppam yàqu te góor moo ko teg te góor googu la tax mu teg ko sëriñ ba moo ko defal waaw defal la loo xam ni jigéen gi da lay topp dootu la mën a bàyyi te doo ko takk di ko caaxaane loolot lu mat a bàyyi xel la en général ñun nag ku ñëw ci ñun dinañ gëstu ba xam ni carrément kii nga ñuy ñaanloo ngir mu topp la lan nga bëgg ci moom da nga koo bëgg a takk wala da nga koo bëgg a caaxaane ndax ku dem ba mën a ñaan war ngaa mën a ràññatle kii ndax bis bu leen yàlla jubóolee di nga ko takkam déet moo xam ci ku góor ki moo xam ci ku jigéen ki ndax ni góor di ñëwee ci yow ni la jàppal ma diw noonu la jigéen nit di ñëwee ci yow ni la jàppal ma diw kon loolu nañ ko bàyyi xel te incha allahu rabbi yor nañ ci ay secret yu wér yoo xam ne incha allahu rabbi ku fi ñëw seet ci sëñ Massamba borom kurus gi su dee da ngaa bëgg rek sa diggante yaag diw seen say nekk wala da ngeen a amoon jafe-jafe say incha allahu rabbi am nañ ci loo xam ne buñ fa jaaree rek suñ borom dina leen jubóole incha allahu rabbi si anam yu gaaw a gaaw. est-ce que si loolu rek la ñu wax yaa ngi tudd leen nopp te bari na sëñ yi nga xamante ni def lu bon bi moo gën a yomb si ñoom def lu baax. mooy comme ni nga ko wax baatu teel ma diw. wala baatu ma mu leer nañ di jabar di jëkkër. est-ce que nopp boobu aussi sëñ Massamba da koy def ak lan la ciy wax si sëñ yi nga xamante ni loolu rek mooy seen wàll. waaw xanaa damaa defee ni déggoo sax li ma wax dama ni am na si ñoo xam ni bu ñu ñëwee si yow ñaara leen indi ñaari yu leen indi mooy jàppal ma diw ba lu ma ko wax mu def ko waaye yow mii def loolu na nga ràññetle ba xam ni diw mii boo ko defalee loolu ndax dina takk kooku wala ndaw si di la ñaanloo si góor kii ndax daa bëgg a sëy ak moom wala daa bëgg a récupérer xaalisam loolu de gis nañ ko fi ba tàyyi jigéen ñëw ni la defaral ma sama waa ji may àndal lu mu am jox ma ko loolu boo ko defee yaa ngi lor doomu aadama yaa ngi lor doomu jàmbur ndax gis nañ ko fi bari na fi lool si gàttal daal mooy incha allahu rabbi secret yi ñu yoruñu ko ngir xeexe ko yoruñu ko it ngir xeexal kenn ndax alquran si la ñuy dox kon lu wér mooy tax ñu génne ko lu leerit mooy tax ñu génne ko dimbali askan weet mooy tax ñu génne ko ndax it suñu borom tabaraka wa taala bi muy defar alquranul karim ji di ko wàcce dimbali umma sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg kon it ñun ñii foofu la ñuy sukkandiku ndax sànq maa ngi naan la ci alquran la ñuy dox ak sunna foofu la ñuy tënku incha allahu rabbi maanaam daal cheikh bi nopp moom képp koo xam ni ñëw nga si ñun incha allahu rabbi dinañ la si jàppale ba nga am si li nga bëgg waaye nag bala ñu la see jàppale dinañ xam lu leer lan moo tax nga bëgg a nopp kii incha allahu rabbi
mu mel ni foofu la ñuy jaaree ñëw ci li nga xamante ne mooy gis nañ ñeen ñi ci jaaro yi gis nañ ñeen ñi ci bagage bayra yi ñëwal ñu tur ci bayra yi waaw jërëjëf si laaj boobu am na solo ndax bayra fi mu ne nii dafa doon loo xam ni lu am solo la am na benn char bu ñuy wax Yusuf soo xoolee li mu bamtu ci saar bi lépp boo ko jëlee di ko bind si Yusuf boo egsi rek nga def espace Yusuf boo egsi nga def espace ba saar wi jeex nga jël turu ki nga xam ni dafa bëgg bayre nga jël turam boobu noonu espace bi nga daal di jël lem bindee ko turam ak yeneen ya ca aju su ko defee nga jël ko jox ko mu sangoo ko juróom-ñaari guddi insha allahu taala mboolem xeetu daraja bu doomu aadama attan suñu borom tabaraka wa taala dina la ko jox te it fépp foo nekk ñu la doon ginnaawal insha allahu taala boo ko sangoo lépp loo xam ni suñu borom dogal na ko si yow si teraanga ki xéewal ak ubbeeku suñu borom dina la ko jox bayra bu gën a gaaw boobu gisuma ko si àdduna bayra boobu bu gën a gaaw loolu gisuma ko bu la neexee da nga koy sangoo juróom-ñaari guddi bu la neexee nga takku ko ndomba te it ñu bari xam nga ni ndomba léegi farataaluñ ko waaye boo ko sangoo alhamdulillahi rabbil alamin dina jaxasoog sa deret waxuma la yow sa wàllu bopp waaye say sët sax bayra ja nga amoon dinañ ko am insha allahu rabbi ndax doole yi alquran ji mu nekk it ku ne xam ne ni Yusufa fa mu nekkoon nañ ko bëggee woon histoire la bu gudd waaye xoolal na ko suñu borom tabaraka wa taala def kon nag insha allahu rabbi foofu daal suñ fa tënkoo ku ñu ko defal foo mën a nekk ak loo fa mën a nekk su fekkoon da ngaa nekk si place bëgg faa am doole insha allahu rabbi ñu liggéeyal la ko defal la ko insha allahu rabbi place ba nga nekk di nga fa nekk kilifa goo xam ni ñëpp dinañ la coow te jàmm lañ lay coowee insha allahu rabbi te suñ borom dina la dimbali di nga réussite total si say mbiri bopp beneen bi si des muy wàllu jaaro bi jaaro yi wax naa ko si émission yu bari yu ma doon def ndax bari waana fi mu ne nii nit ñëw si yow ni la damaa gis jaaro yi ñu koy publicité damaa bëggoon nga defaral ma si jaaro yi nga ni ko nangam la mu yëkkati nangam boobu jox la nga dem si tëgg bi ni ko defaral ma benn jaaro rek defaral la jaaro nga fay ko 15 000 20 000 francs yaa ngi dégg kooku ñëw nga yëkkati jaaro bi jox ko mu dem amaana jaaro ba dara nekku ca da ngaa dem rek tëggul sab jaaro jox ko loolu nañ ko bàyyi xel rawatina muudu yi nag ndeysaan lañ ci gën a sonal man bari waa na ay muudu yu may woo ni ma man de sama jaaro bi ba ma ko sëñ jiw joxee ba tey gisuma dara kon nag loolu nañ ko bàyyi xel te it jaaro dafa am secret yuñ koy liggéeyee secret yu wér a wér am na ñu may déglu ñoo xam ne ay borom xam-xam yu mag lañ xam nañ li may wax te ñu nga dëkku kokki jaaro yi niñ koy liggéeyee ku ñu suñ ko tegoon da nga naa est-ce que yii war naa mën a dugg si biir jaaro bi kon loolu mbiru baatin la te yooyu du tëgg bu nekk ngay ñëw rek ni ko am defaral ma lii dugalal ma si lii déedéet dafa am nuñ koy liggéeyee noo xam ni incha allahu taala bu ñu ko doxalee noonu ba yàlla dimbali ñu incha allahu rabbi nga takk ko sa loxo soo ko takkee décembre soo ko takkee janvier février mars jariñu la dara tekkil jaaro bi sànni nga xam ni incha allahu rabbi loo takk ñaari weer ba ñetti weer te jariñu la baye boo nga sànni loolu xam ni la nga laal baaxul. dañuy dóor waaw tudduma kenn waaye bari waa na ñoo xam ne wax dëgg yàlla tudduma kenn duma tuddit kenn waaye daal li ma mën a wax mooy man bari waa na ñu may woo naan ma sëñ bi bëggoon naa si jaaro yi de waaye man de sëñ diw moo ma joxoon jaaro nangam waaye jëriñu ma dara waaw loolu nag maa ngi ciy wax mbokk yi ñi nga xam ni ñoo bokk liggéey bi ñu siy bàyyi xel ndax wax dëgg yàlla ku am itteem wóolu la yaakaar la ñëw ba si yow wax dëgg yàlla di la sant lam la sant def ko te yàlla rek tax ñu bàyyeeg yàlla suñu bopp ndax dara jeexul li si adduna bi suñu borom daf koo mooñ ngir doomu aadama yi
defu ko ngir mala yi, ñun ñoo ko moom. kon nañu dimbalante jàppalante yërëmante fi sabilillah. su ko defee rek buñ ko defee suñ borom man ñoo dimbali kenn ku nekk la ngay yëngu rek nga am si ndam incha allahu taala. jëm ci li nga xamante ni mooy impuissance ñu waxee feebaru sexuelle. day am si jigéen day am si góor ndax léegi bëri na li nga xamante ni jafe-jafe li si wàllu sëy. est-ce que sëñ bi mi ngi si loolu ak lan lañ si mën a wax. waaw loolu ñaar da koy def muy fawe sa bopp. fawe sa bopp nag dafay am si góor dafay am si jigéen. yenn saay nit mooy lor boppam, yenn saay rab mooy lor nit. naa la indil ñaar yëpp. yenn saay nit day doon xale bu góor tollu si war a am soxna te amul soxna te dafay yëg ni dafa war a sëy. loolu la ñuy wax mballu, di fowe sa awra si saabu en général, yaa ngi dégg, di fowe sa bopp di fowe sa bopp di fowe sa bopp ba yëg li nga war a yëg. loolu nag soo ko tàmmee doo ko bàyyi, soo ko tàmmee di ko def ba mu yàgg ba war a am soxna, kooku nag wax dëgg yàlla buñ la joxee soxna li nga ciy man lu bari. waaw loolu daf koy def. te it nag loolu tàmm laago la. amul kenn koo xam ni mën naa fexe ba loolu deñ. loolu moom man maa ko wax, ndax dangaa foowe sa bopp. waaw feeg bàyyi woo ko mënoo fexe ba la nga doon jot wala la nga doon yëg nga man koo yëgaat. waaw kooku moom nañ ci bàyyi xel. xale yu góor yu bari dañ koy def. waaw ñu bàyyi loolu baaxul te jéem a dem takki soxna. waaw ku ko yàlla man loo nga dem def ko. bi si des am na ñoo xam ni duñu fowe seen bopp, waaye suñ leen joxee soxna rek dañuy néew kattan duñ man si soxna si dara. pour ñu sëy ak seen soxna sax dañ koy waaj. en général li koy def rab daf koy def. mën nañoo nekk ci kër gi ba guddi jot, waaye bu guddi jotee bu soxna si commencé préparer boppam waajal boppam ngir tëdd, yow waa ji nga xam ne rab daf laa sonal, da ngay daal di bëgg a jóg. waaw da ngay daal di bëgg a jóg ngir naa dem toog si sama xarit yi ba benn heure bi. maanaam ndaje boo dem toog rek bu ndaje boobu tasee nga demaat si beneen. ngir lan bëggoo dem jaxasoo ak sa soxna, ndax rab bi moo lay fiiree. waaye ala kulli haal di nga ñëw si kër gi. boo ñëwee nag lu soxna si mën a def yow doo ko gis, ndax rab bi mooy orienté sa xel mi. te it xel mooy sëy, waaye rab bi foofu lay jaar si sa xel mi, fa lay jaar si sa awra bi. doo mën a def dara. rab baaxul. ku mu nekk si yow demal nga faju ji. nan la rab di def ba jàpp doomu aadama ndax en général bëri na ñuy def surtout sëriñ yi sax boo waxee benn baat bu jiitu ba leen di taw mooy rab balaa ñuy seet sax mooy rab. xam nga ndeysaan fi mu ne doon sëriñ dafa yomb, ndax da ngay ñëw si nit toog rek mun la da ngaa yore rab, da ngaa def nangam. loolu moom bëri da ngaa yore rab wala sa xar rab bi la wala sa jël rab bi la. dafa bari néewaa na fi mu ne ku ñëw toog si yow boo ne ko da ngaa yore rab mu yëngal boppam naa la waaw kay man kay dama amee rab man kay nangam. kooku loo ko wax da koy gëm. tey du noonu. yàlla bindul doomu aadama ngir rab di ko faagaagal. ku sàggane sa bopp rek yow la rab, parce que rab ñimewul nit. waaw doomu aadama ni ko suñu borom bindee rab amul lu ko ñimee. waaye boo sàgganee sa bopp wayadil sa bopp lu ne, waxuma la rab sax waaye lu ne mën na laa dugg. waaw jërëjëf si question bu am solo bii nga laaj. macha allah rabbi. li ñuy wax naan góor baax na jigéen baax na, macha allah. waaw xam nga si première question bi muy rab ñi nga xam ni dañuy foowe seen bopp, maa ngi koy wax léegi, ñooñu kenn jàppu leen. rab jàppu leen. da ngaa wax ji ñi nga xam ni
ñooy fooye seen bopp waaw ñi nga xam ni ñooy fooye seen bopp ñooñu dara jàpp leen ñoom ñoo jàpp seen bopp ñoom ñooy seen rabu bopp ndax ñoo jàpp seen bopp di ko fooye di ko fooye di ko fooye di ko fooye ba amatuñu doole la taxoon lañ leen doon doyee dafa wàññeeku yaa ngi dégg kooku moom man maa ko wax fii léegi kooku feek yow moomu di def loolu dañoo jeexal waaw kay dañoo jeexal ñooñu seen doole moo jeex seen ndox su fekkoon kaasu ndox lañ doon génne léegi dimi kaas lañuy génne te it suñ ko bàyyiwul dinañ dem ba nga xam ni dootuñu génneeti dara kon du leen teere nag am doom ndax doom mbiru suñu borom la waaye du ñu am doole yi sëy waaw bi si des nga laaj ko cofeel xam nga sëy moom lal ba rek taxul jigéen ñëw si kër waaye nag su doon sëy 100% la 50% ba lal ba la waaw ndax it jigéen joo indi sa biir kër téye ko fa lu tolloog at sëyoog moom waxuma at sax waaye ñetti semaine rek sëyoog moom su la laalee nga du moyu bu yàggee ku si war a jot dina si jot waaye nag su fekkee ni dangaa doon nit koo xam ni dafa am lu ne si yow ba nga xam ni yow sa soxna sii nii la waroon sa diggante yaak moom doo ko jox ba mu mat sëkk cofeel day wàññeeku sa diggante yaak moom wala kulli àll ndax jigéen normalement saay boo leen tëddee rek war nga ko wan ni tey jii de boo pare woon pare naa bis bu yàlla sàkk nag waaw bis bu yàlla sàkk soo tëddee yaak sa soxna si kaw lal bi war nga ko wan ni ko même sax boo ko mënul ngir nit day sonn waaye war nga ko wan ni boo pare woon léegi pare naa léegi ngir wan ko cofeel sa diggante yaak moom beneen bi si des nag dama koy faral di wax góor ñi nañuy waxtaan ak seen soxna yi ndax tëdd sa soxna tëdd nga nekk si sa portable ba gëmmentu teg ne tëdd nelaw mu tëdd nelaw loolu ku koy def nanga ko baax suñ la mayee soxna ngay xale muy xale jëlal sa téléphone jël ko teg nale journée bi lépp yaa ngi sa téléphone tegal nale kii teg ne ngeen waxtaan yaa ngi dégg même boo leen waxul lu am njariñ sax wax leen waa nangam jigéen bi ne la lii ngeen waxtaan ba nelaw loolu day indi cofeel communication waaw kay parce que loolu dafa bokk si ab sëy dafa bokk si suñu borom tabaraka wa taala man leen a dimbali di ubbi seen xel kii di wax li nekk si moom kii di wax li nekk si moom soo leen ko boolee rek li ngeen bëgg di ngeen koy daal di am waaw. mel ni sëñ bi da ngay ñëwal ndax taatu xam na ma. da ngay ñëwal si ndoxum siti. boo ñu ñëwalee si ndoxum siti maanaam question bu ndaw ma la laaj ci yenn sëriñ yi ñu daal di dem ko wax. incha allahu taala ñëwal ñu si ndoxum siti. waaw ndoxum siti baaxul ndax day téye góor ndoxum siti en général ku mu dal da ngay xool sa wey yi dafay lakk ñuul kukk sa wey ak sa weyi baaraam yi en général nga gis koo xam ni foo ko fekk mi ngi jël baaraam yi di sex di ngarañ di ko ngarañ yaa ngi dégg nga gis muy woqutu bët yi di xesan muy am noonu muy def di foroxi ku mu dal rek jàppal ni ndoxum siti bu bon a ngi si yow te ndoxum siti baaxul li muy yàq si nit dafa bari ku mu dal lii ma wax nii ku ko sentir rek soo ñëwee sëñ Massamba incha allahu taala am nañ ci garab yoo xam ni yu gaaw la yoo xam ne incha allahu rabbi bu la ko joxee boo ko jëfandikoo rek suñu borom mën na laa tàqaleeg ndoxum siti incha allahu rabbi si kàttanu yàlla waaw incha allahu taala. laata temps bi di jeex. ñu ñëw tuuti si wàllu mbirum rab. mbirum rab ndax gis naa ne yaa ngi siy yëngu. waaye am na keneen ku nekk sa wet la si jàppale jëm si soxna si. mais dama bëggoon tuuti yow nga wax si mbirum rab. nan la rab di duggee di. rawatina jigéen ndax bëri na jigéen ñi nga xamante ni bëri na ñu siy dox mbirum si ñoom. xaw ma si sol gi la xaw ma si lan la. na mën nga si ñëw si. waaw bu doon rab 100% la 50% yëpp sàggane sa bopp la sànq maa ngi koy wax. soo sàgganee sa bopp si sa wàllu solin si sa wàllu tëddin si sa wàllu càng ni ngay sangoo rab fu ne mën na la faa dugg ndax bari waa na xale yu jigéen ñi si ñu bari dañoo sàggane seen bopp si seen wàllu rafle duñu sol lu jot foo leen seen yaa ngi seen jumbox yi ñu ngay jël ràbb di bënn seen jumbox yi ñu ngay jël ay jaaro di bënn seen làmmeñ yi
mais te rab naa la xamal lenn, xam nga fan lay jaar doomu aadama place yi nga xam ni booy jàpp foofu ngay jàppoo, cër yi nga xam ni booy jàpp moom ngay raxas foofu la rab di dugg doomu aadama. waaw kon nag looloo waral ñu yonent bi digal ñu ñuy jàpp fi mu ne sooy saxoo di am njàpp soo ko saxoo rek rab mënul ci yow dara. kon maa ngi leen di digal ñuy faral di saxoo njàpp. waaw ku koy saxoo rek suñu borom dina la dimbali ci xeetu rab incha allahu taala. waaw bari nañ ñi dégg ñu ne rab bu la duggee dugg jolloo timis xaaju bi ndax loolu am na wala déet? bien sûr am na. rab waxtu yi nga wax lay dugg nit. xam nga ngelawul càll meer xam naa loolu doo ko xam. boo demoon si àll bi da ngay jékki-jékki ñun la càll meer baa ngi nële càll meer boobu noonu jinne la wala rab mooy jékki-jékki rek def ngelaw jékki-jékki rek ñëw ba si benn daqaar wala benn garab rek dugg fa dootoo gisati dara. kon da lay biir ni la kon rab am na waaye jinneet am na. yaa ngi dégg léegi loolu waxtu woowu su la fekkoon nga nekk si àll bi du ñëpp lay dugg de waaye am na si ñoo xam ne bu leen fekkee si àll bi rek dina leen dugg. kon looloo tax mag ñi naan dee leen moytu di dox njolloor mooy kañ mooy waxtu ay 1h diggante midi 1h yooyu mooy njolloor. yaa ngi dégg Ndakaaru gii nag dafa bari luy dox te nit ñi duñ ko bàyyi xel. xam nga fi mu ne nii heure yëpp la nit ñiy dox Ndakaaru xamuñu waxtu njolloor sax. waaye li may gën a yéem mooy da ngay gis xale bu jigéen sol loo xam ni da nga naan ndax kii bàyyi na ay kilifa. kooku nag bu génnee lu ne mën na koo dugg xaaju guddi la ñuy dox xamatuñ timis xamatuñ gée xamatuñu dara te it lu ne daa am borom. kon daal borom nañ ko bàyyeeg borom incha allahu taala yàlla muccal ñu. bien sûr neex naa faj neexut a faj ku ko xam dëgg neex naa faj ku ko xamul nag neexut a faj. waaw ndax yéen seen caméra yi ku ma ko joxoon ndax dinaa fi def dara xamuma ko maîtriser wu ma ko moo tax neexut. ok faw nga maîtriser ko ngir incha allahu taala suñu borom man la si dimbali. waaw ndax yow fi mu ne nii bari waana ku naa la day faj raj soo demee seen kër ñëpp ami rab te mënul faj kenn. moom si boppam mi toog sax day jékki-jékki di waxtu bu tëddee du nelaw te mënul faj kenn. kon nag du ñëpp ko mën a faj jagleb suñu borom la ak gëstoog jàng xam lan mooy lii nga seppe ko ni ñuy seppee dig ñu seppee ko. waaye nag bari waana ndeysaan may dégg kilifa sëñ Ablaye Diop Xaas ndax moom lay def référence yu baree bari ndax moom jàmbaar la. yenn saa yi dama koy dégg mu ni nit yenn saa yi mën naa faj rab bi ba génne ko waaye fa mu koy sànni mooy problème bi ndax loo ni dindi naa ko si yow foo ko jëmee danga ko war a teg foo xam ni du ñëwaat si askan wi. ok wax dëgg yàlla loolu mooy solo si ndax nit su la yàlla defee doomu aadama nga yor xel nga ñëw si moom ni ko dafa am lu ne si yow nga ni ko lan la mu ni la rab bii mi ngi si yow nga ni ko dama bëgg mu génn. avant muy génn di nga gis nit ki di def lu nekk nga jékki-jékki rek gis nit kooku tëdd di nelaw nga xam ne kii de li nekkoon si moom deñ na waaye la nga génnee si moom foo ko yóbbu. acteurs yi nekk leen ci TikTok bi. na mel TikTok bi daanaka ñu si bari seen live yi ñoo ko jëloon ndax ñu siy gis ay day waxtaan. yan question jërë ngeen jëf si seen question yi am na solo trop macha allah dama see bëgg ndax dañu toll jamono joo xam ni ku ñu nax yow la neex. te wax naa ko sànq si biir émission bi nee naa am na kilifa gu mag nee na naxe ñett la bis bi nga fi ñëwee
ak bis bi ñu la naxee ak bis ba nga bàyyee kala nax. gis nga wàllum rab ñu bare si lañ leen nax ndax lan danga ñëw si man ma xool la rek ni la amee nga rab nga ni waaw ma laaj la xaalis bu bari te yow mënoo génn tey jii koo si ni woon rab bi fu mu nekk si man du la ko wax kon yow mi sol saw dàll dem ba si sëriñ jiw mu ni la danga amee nangami nangam wala rab bii moo la jàpp ala kulli al yow war ngaa xam ba xam lam lay wax lu wér la wala wérul ndax ku wéet xam sa bopp te it dañu toll jamono joo xam ni ko am waxee sëriñ si dañoo lëmbe internet bi mën a joo gis nag du yow waaw mën a boo gis du yow ndax ku wéet xam sa bopp te it xam-xam suriwul dafa làqatu rek dama koy faral di wax nañu gëstu ji te jàngi te bàyyi nit ñi askan wi ñuy nax te it ku ñu nax dalaa neex dama koy faral di wax yenn saay daf may dal si ñu baree bari nit ñëw wooma ni ma dama bëggoon nga li si xaaral ma waaye sëñ bi man dama bari rab de kooku kon wax nga ko sa bopp seetkat bi toog nga ñëw naan ko sëñ bi daal dama bëggoon nga seetal ma waaye man daal temps yi damaa nekk si ay jafe-jafe yoo xam ni temps yi lu ma laal du baax kooku kon la sëñ bi war a wax yaa ngi ko koy wax kon ñu bari ñoo tooñ seen bopp waaw jeex na waaw kon nag loolu nit ñi nañu am xel te seetagu la voilà mi ngi noonu loolu la amul sens man sëriñ laa ñëw nga si man soo nee ma 10 000 francs laay li si xaaree kat dinaa yëkkati 10 000 francs jox la toog nag di la déglu li nga may wax su dee mi ngi si man dinaa xam su dee nekkul si man fa ma toog laa naa la lii nga ma wax de nekkul si man jëlal samay 10 000 jug dem doo ma fa ci sati mooy naxe moom boo si amee tubay yére dina la të kon nag ku ñu nax soxna si yow la neex incha allah lan ngay tàggatoo nga joxe adresse ndax gis nañu yaa ngi fii si Talisman. waaw lan ngay tàggatoo te joxe adresse aussi. jërëjëf am macha allah xanaa di leen sant sa ñaari jigéen ñi Ndaya ak Ama Aram ñu ngi leen di sant bu baax wax dëgg yàlla ku leen gis xam ni ñu am ambition ngeen yal na yàlla lafal leen cat te bàyyi leen ak seen waa ji site bi suñ borom yëkkati ko. barke yonent yàlla Muhammad di wax ni daal ñu ngi fii tali bu mag si labo bi si kaw labo bi la ñu nekk appartement bi tiim labo bi tali bu mag soo taxawee rek incha allahu rabbi boo wootee rek incha allahu rabbi ñu génn jël si numéro yi nag mi ngi nekk 77 628 19 79 waaw mooy numéro bi nga xam ni boo ko wootee rek incha allahu rabbi dinañ la orienté muy 77 628 19 79 mooy numéro sëñ Massamba boo xam ni soo wootee rek ki ngay jot incha allahu rabbi dina la orienté si sëñ Massamba incha allahu taala ñu ngi si tëli bu mag daal di ñaan képp koo xam ni nar ngaa ñëw fii te sa aajo fajuwul yàlla boo fi ñëw si barke yonent bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw bon loolu moom wax dëgg yàlla dinaa ci sawar trop ndaxte bi ma ko xamee ak léegi yàgg na te fi ñu toll nii man li may wax rek mooy yàlla na ko yàlla may fan yu gudd ak wér gu yaram parce que nit ñi rek la fi nekkal waaw yitte yëpp mooy nu mu fajee aju nit ñi nu mu fajee soxla nit ñi waaw donc bu fekkoon ni woon gisuñ ci moom loolu kon amaana du ngeen ma fi fekk. waaw donc samay moroom yu baree bari wax dëgg yàlla gën na leen ci lu doy waar yàlla ak yonente bi ak moom ñii moo leen génn ci loolu donc nag wax dëgg yàlla sant rek wax dëgg yàlla sëñ Massamba Mbaye borom kurus gi moom yaakaar naa ni
kenn dootu ko laajte ñu bëri xam nañ ko léegi. déet kooku nag moom wax dëgg yàlla kooku moom ay malaakaam nekk sama mbagg yi yàlla timma donc man li ma xam ci moom wax dëgg yàlla lépp loo xam ne ni mos na ko génn ci làmmiñam man dugg ci sama nopp bi teg naa ci sama bët bii waaw te xam naa bari naa ci morom it loolu lu ma leer la quoi. tey boo ko doon ñaax ngir askan bi lan nga koy gën a ñaax. li ma koy ñaax rek xanaa day da ko ñaan a gudd fan ak wér parce que nit koo xam ne kii moom da nga nekk rek ci yitte nit ñi ci problème nit ñi ci luy jëmal nit ñi kanam kooku dañu koy ñaanal rek yàlla may ko gudd fan ak wér kese lañ koy ñaanal. sëñ Massamba moom bu ma naree wax ci moom xam naa ne fii la ñuy fanaan xanaa kay lu mën a ñàkk foog moom ñu wax ci moom parce que koo xamante ne depuis 10 ans maximum ci bientôt 15 ans bi ngeen xamante ne ñaar te tout le temps benn jikko bi la lay wax dafa jafe ci nit. li ma mën a témoigner ci moom tamit bokk ne toog naa man ak moom borom xam-xam ñu koy rang te liñ koy rangee ci moom mi lay jógee ku dekk sa bàmmeel kon am na yoo xam ne tamit lu bëri loo xam ne man mënu ma toog sa di ko wax mais xam naa daal doon na koo xamante ni nit la daal nit ku sympa la aussi ku ef tamit ku am yiitey nit ñi. waaw xam nga tamit nit ku nekk tamit fi lay jariñ xam nga ko mais li ma ko yàgg di wax rek yàlla moo la teg ngir nit ñi donte ñëwul mi sax fexeel nu ngi ñëwee parce que mooy li may wax sax bëri na ñu ñuy rang. liñ leen di jox ñoom ñu leen di jariñ ci moom lay jógee bar lay langi bi la wala toog naa ko fekke naa ko te bu doon dara lu mel damay tudd turu kooku ngay wax te ñu ngi koy rang tey te loolu ñu koy rangee tey moom moo koy bind di ko jox kooku ndax dem naa fekk ko toog naa sama kanam kon mooy li may wax rek kii daal nañ dem ba ci kanam dinañ gën a xam mooy kan. ñoo ngi ziar mbokk jullit yëpp di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di ziar yéen ñi di def présentation bu am solo bi ci sëñ Massamba Borom Kurus bi di nit koo xam ni suñu mbokk dëgër la waaye tamit suñu borom dimbali na ko mu nekk ab taalibi boo xam ni sàkk juróom xam-xam ba muy ndaw ci daara Koki suñu borom def am lu mu def ci moom mu nekk koo xam ni di faj aajo jaam yi ndax noonu lañ ko mën a waxee ndax koo xam ni suñu borom am na lu mu la dénk nga ciy dimbali doomu aadama yi maanaam loolu moom dañu naan fajkatu aajo la rek ñaan suñu borom saxal ko te wéeral ko ba lépp koo xam ni doomu aadama ñëw na am lu muy sàkku ci moom suñu borom defal ko ci ndam te mu bàkkee la waaw comme ni nga ko waxee rek maanaam ndax am na loo xam ni mayub suñu borom la maanaam dénk suñu borom moo koy may doomu aadama nga nekk mbokkam nag xam ko ci moom mu nekk loo xam ni lu wéer la loo xam ne du lu nekk lu muy tricher wala lu muy jaaxaanee nekk koo xam ni maanaam suñ ne ci xolam rek ak doxinam maanaam soo ko bàyyee xel le di nga xam ne kii am na lu mu àndal ndax nit moom nite da ciy baax waaye doxali ndax diggante bokkam ak doomu aadama ndax bu fekkoon leneen ci leneen lay yëngu wala neneen lay doxale yaakaar naa ne ñun du ñun bokk ak bokk moom am nañu fulla ak fayda boo xam dinañ téye suñu tànk wala am fu mu yem ak ñun donc lii suñu borom séddee ko nag muy borom kurus di borom jaaw suñu borom defal ko ci ab xam-xam boo xam ne lu wéer loo xam ne lu mu jàng la te suñu borom defal ko ci maanaam loo xam ni maanaam macha allah daal dañ koy yàlla na ko yàlla la fa cat maanaam ñun ñii bokk ak moom xam nañu lu ko suñu borom joxal te yaakaar naa ne bëri na ñoo xam ne dinañ am ay tettal yoo xam dañ koy boole ak moom te suñu borom day def ginnaaw loolu su amee ñooñ dañ ñuy woo sax di ñuy sant ak li tax yéex bu ñu yéex a xamante ne ñun suñu mbokk la. waaw loolu moom daanaka ci àdduna tamit la bokk ndax soo xoolee mooy kan jaaykat rek ñiy jaay bëri na waaye kuy jaay lu baax xam nañ ko comme ci nit ñi la nit ñi nite ñi ñooy xam ku baax ki ndax daa am loo xam ne dafa wér ci liggéey bi mooy yow boo nitee xam àdduna te nekk nit di nga xam ni kii am na lu mu àndal wala kii am na lu mu yor ak lu mu yor ndax bu jëflanteex yow rek bu fekkee xam nga yow xam nga dëgg-dëgg suñu borom kii am na lu mu ko may wala amul lu mu ko may